jërë ngeen jëf ci mbokk ak xarit yi safoo di seetaan Actuplus 221 nuyu nañ leen bu baax a baax amaat mbégte jàkkaarloo ak yéen ci suñu ay différentes plateformes fii nga xamante moo di Actuplus 221 voilà comme ni ñu koy defee saa su ne ki ngeen gis ni nag xam kenn du ko laajte ci biir réew ndax temps yi moo lëmbe réew moo lëmbee TikTok bi voilà ñu gën ko xam ci Sally Wally borom dunq yi donc Sally dañ lay bàyyi rek nga présenté ak mbokku internet yi nga xamante ji ñoo lay seetaan. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp voilà salaamaaleykum maa ngi nuyu monde entier di nuyu sama réew Sénégal gépp maa ngi leen di fekk ku ci nekk ba fa nga nekk ma jox la loxo voilà comme ni nga ko waxee rek di la ne man la bébé Sally Wally gars yi gën ma xam léegi ci Sally Jules Gold. Sally bu ñu bëggoon a xam actuellement kan mooy Sally d'abord dañoo ñëw ci li nga xamante ne donc kan mooy Sally. waaw Sally nag bon ñi ngi koy wax Salimata Diagne juddoo fi nga xamante ni mooy Pikine ñetti mbaar yaroo diggante Caaroy Samsam 3 ak Sicap Mbao voilà Salimata ngi noonu. d'accord Sally. instant bii gars yi dañuy dugg TikTok bi di Sally Sally borom Sally loolu nekk na nga xam ne vraiment askan bi ñu koy waxtaanee Sénégal yëpp. voilà inspiration jaay donc bi nga xam ne yaa ngi koy def ci TikTok bi fan la dikkee daal. waaw comme ni ma ko waxee rek bon affaire yi ni ma dikkee mooy que ne un jour dama jógee Dakar dem Saint-Louis doon dem julli ji ci sama yaay bi ma demee foofu ma dem sama village yu ñoom yaay fi ñuy wax Mbay Sarr ma dugg ci jardin bi comme ñoom ko dañuy yar ay affaire bi ma duggee ci ginnaaw gis donc yu bëri fa lool nag waaw ma toog xool xalaat ne lii nii war naa cee mën a business après ma ramassé yëpp daal di koy gàddu nag ñëw ak moom ba Dakar daal di koy trier defar ba mu baax def samay affaire daal di def ay astuce daal ne gars yi léegi damay jaay ay jurgóot waaw jurgóot bi nag li tax nag mu gën a siiw am ampleur may nuyuwaale Fallou Wally de passage mu ngi nekk ba États-Unis moom moo ma ci njëkk a def prank parce que mun naa ne liggéey bi def na 2 ans ci ginnaaw fan yi lay doog a am ampleur bi mu am ne kon daal nekkul lu bees ci yow. non non nekkul lu bees Sénégalais ñoo ciy doog a jot. sénégalais yi ci doog a jot waaw mais nekkul lu bees. mais ni koy dundee nii actuellement. est-ce que maanaam nekk na laa xam ne vraiment. yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax. waaw maa ngi ciy gis sam bopp nag parce que liggéey boo mënti nekk boo ci gisul sa bopp yaakaar naa ne da ngay reculer dëggam déet maa ngi ciy gis sam bopp alhamdulilah maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax malgré nekkul ne loolu laa njëkk a liggéey bëri na ci liggéey yu ma jaar mais avec jurgóot yi nii non maa ngi ciy gis sam bopp daal waaw. waaw xanaa di ko laaj rek ne ko moom ban kii ban initiative la am waaw lan la lu tax mu jékki-jékki rek ne damay jaay jurgóot wala damay jurgóot sénégalais yi te loolu xam nga tey ci jigéen ak tamit ak fi leen bët bi di xool nit ñi di xoole tey ban fit nga am ak ñan ñoo la encouragé bu nga jéem a nekk ci waaw li may wax rek mooy Sénégal boo fi nekkee dafa nekk réew boo xamante ne nii boo amul fit doo dem parce que dëkk la boo xamante ne nii bu dee wax bu ñaaw rek ah fi lañ ko fekk nag vraiment te fi lañ koy bàyyi te li ñuy wax rek mooy que ne wax bu ñaaw taxul ci kenn parce que diw caga la taxul diw nekk caga diw dëmm la wala góor jigéen la quelque chose comme ça ay nooyu ñaaw taxul nga doon ko waaw parce que du ñaax nga dégg ko ci commentaire di naan carrément kii jaayul jurgóot day jaay boppam yaakaar naa ne bu doon da ngay jaay sa bopp c'est pas l'appel ngay exposé wu ci internet bi parce que ci dëkk bi lañ dëkk nag xam nañ ne dëkk bi di doxee kon nag bu yàlla defee ñun ñu indi suñu propre créé teg benn affaire boo xam ne projet la di ci liggéey pour man nit dañ laa war a mën a encourager mais waruñu laa décourager loolu mais pour wax leen ne rek benn affaire benn message bu may jàllale waajaguma sax reculer daw ma ci yotaa waaw dañ ciy dégg lu nekk nag vraiment waaw mais ñi la xam ñoom xam nañ kii Salimata le reste nag moom dañuy yor seen téléphone rek nekk seen ginnaaw clavier di commentaire n'importe quelle parole comme ni ñu koy defalee ñeneen ñi rek du man kese quoi en fait waaw. mais jurgóot yi bëgg nañ xam comme tey naka ngay liggéeyee ci jurgóot yi lu mu quoi da ngaa jékki-jékki for ay jurgóot rek wala jurgóot dañ koy nandal wala jurgóot yi daa am ay garab yu muy àndal. waa jurgóot yi nag bon xam nga dem ut sa benn dunk rek def ci sa nopp dafa yomb mais c'est pas la même chose. ah du benn. non ak jurgóot yi ma yor c'est pas la même chose parce que jurgóot yi ngay gis nii am na ay naat am na ay ginaar am na ay cokke bari na ay affaires yoo xamante ne ay dunkam maa ngi moom. mais maa du dofloo nii. waaw parce que am na dunk yoo xamante ne ñu ngi koy wax dunku ceeli ak dunk li nga xamante ni mooy tan ak ndëbin yooyu kenn du ko def ci nopp nit waaw parce que liggéey boo ci nekkee da ngay gëstu te li may liggéey nii dama cee am xam-xam bu yaatu
bi nga xamante ni nii am na loo xam ne war naa kaa def ci nopp nit ak lu ma war a def ci nopp nit yooyu boo ko defee ci nopp nit ñi 3 yooyu ma la limal bu dee nit ki dafa am ay rab da koy yëngal kenn du ko def ci nopp doomu aadama mais yi ma yor nii dama koy nàndal après gis nga fas bi ngeen di gis nii moom la ñuy jël di ko moccee li nga xamante ni mooy jurgóot yi boo ko moccee ba pare après nga jël pot yi ngay gis nii am na yu ci nekk yoo xamante ne yu ñu nàndal ba pare la day am menthe moom lay def ci frigo bi yi ngay gis waaw am na jurgóot yi nga xamante ne day am menthe nga seddal ko def ci frigo bi bu fekkee yi ngeen di gis nii tam aussi yu ñu defar ba pare la dañ koy mocc yi teg 2000 lay jar waaw yi benn bi kese 2000 lay jar ma jurgóot la ko ma jurgóot la ko 5000 laa waxoon mais léegi su ma la ko jurgóotee 10 000 francs la pour mu leer waaw léegi waaw 10 000 francs la parce que affaire yi bu leen yaakaar ne dafa yomb damay dem rek force samay affaire ñëw teg non non faruma ko bu ngeen xoolee lii ni mu setee nii ngeen xam ne nekkul loo xam da ngay dem di ko buuj ci ay mbedd wala dara non non maanaam léegi kon yow booy jurgóot nit léegi nekkatul 5000 c'est à 10 000 francs la pour mu leer mais bu dee kat 2000 bi laa woote ba ñëpp xam ne 2000 laa ko doon defee 5000 mun naa ko jaayee 2000 ba léegi soo ko jëndee dem sa yoon mais bu fekkee dama la ko jurgóot pour mu leer 10 000 francs la mais Sali voilà pourquoi parce que au début ñu ngi doon dégg Sali 5000 francs la bu fekkee mën na koy jurgóot c'est à 5000 francs tey ñu jàkkaarloo waat ak yow nga ne 10 000 francs la maanaam liggéey bi moo dem ba client ñoo bëri wala dama poussé à ce que nga yokk prix si clients yi ñoo dem ba bëri ngay gis ay xale yu ndaw yoo xamante ne nii dama yàlla baal dalay leen ñi jongooguñ sax di ñëw dinaan la jurgóot ma xam ne 5000 yomb na yomb boo xamante ne nii te liggéey bi tamit comme ni ngeen ko waxee bëri na risque yoo xam daf see nekk moo tax ma def ko 10 000 francs léegi te léegi tamit du n'importe quelle personne lay jurgóot vraiment waaw jurgóot bi ñi ngay jurgóot ñu lay fay yaay dem déplacé wu ou bien ñoom ñoo ñëw fekk si nga jurgóot waaw loolu nag wax naa ko 1000 fois que ne man du ma déplacé wu man sama kër laay jurgóotee bu fekkente ni yow dangaa bëgg ma defal la jurgóot bi da ngay ñëw fekk ma sama kër voilà mais du man maay déplacé wu parce que am na ñoo xam ne dañ lay woo di la proposer pour nga ñëw mais man dew ma man duma dem pour jurgóot kenn waaw sama kër laa koy defee mais jurgóot yi yaa ngi ciy am ay conséquences maanaam di jurgóot nit ki ba ci yàgg maanaam genre mu yëg boppam wala mu jékki-jékki song la yaa mën a xam di la proposer yenn yi wala genre non amaguma ci problème yooyu nag vraiment amaguma ko ci parce que mooy li ma wax rek am naa fi ay videurs yoo xamante ne ñu ngi fi ku ci mel ni Demba mu ngi fi ñeneen ñi duñu bëgg sax muy expliquer di tudd seen tur mais ñoom tamit suñu déggee dinañ xam ne carrément ñu ngi liggéey ak Salimata waaw am naa fi ay 3 videurs yoo xamante ne ku ci mel ni Mame Lay mu ngi fi aussi ci videurs yi la bokk waaw kon xëy ma xëy un bon jour nii rek ma siiwal li may liggéey malgré ñi ngi naan am na risque ñi ngi naan kii day caaxaan wala day foo mais damay liggéey si mon boulot waaye noo ko dundee ak sa famille situation familiale ndax ñu ngi la ciy encouragé wala li nga nekk di ko liggéey neex na leen wala neex na waaw sama famille nag liñ naan famille boo ca juddoo yaroo ca màggee ca ñu yar la xam nañ kii ban genre nit la lu dëgg kon ñoom amuñu dara lu ñuy xalaat lu ñaaw ci seen doom parce que ñoo ma yar ñoo ma jur xam nañ ma voilà la reste nag moom loolu sama vie la quoi waaw man la d'accord ñu nekk ci commentaire yi di wax naan Salimata li muy def ni liggéey genre dafay maam genre ma jéglu ci maa ko jéglu bu baax a baax ci kàddu yi naan prostituée déguisée la voilà di wax naka suñu noonu ñooñu lan nga leen wax waaw ñooñu li ma leen di wax rek mooy que ne dafa ñaaw même bu dul man sax ñëpp laay waxal ñi ñu ko waxal ak peut-être am na ñoo xam ne ñi ngi leen koy waxal te nekk ci ay nitu réseaux sociaux man yàlla dafa dogal ma nekk ci milieu showbiz bi peut-être que gars yi ci jurgóot ci lañ mën ci ko xamee mais bëri na ay série yoo xamante ni maa ngi ci joué ku ci mel ni Baye Yadaake TV maa ngi koy nuyu de passage di ko jaalewaale ki nga xamante ni mooy waajuram bu góor bi mu ñàkk fan yi ñoom laa ëpp lu ma doon liggéeyal ak ki nga xamante ni mooy Tafa Mbodj Bad Vision TV bëri na ay affaires yoo xam ne def naa ko mais li may wax rek jurgóot yi yàlla dafa def ne ci la ma ñëpp xamee mais tiituma ci ragaluma ci comme commentaire yi ngay wax noonu nit yi kenn mu leen tere commentaire parce que tey boo xoolee ci jamono ji ñu nekk nii ñi fi ëpp tey daraja ëpp fi li nga xamante nii mooy kàddu buñu nee noppi leen ñu noppi buñu nee déet ñu ne déet tuumal nañ leen fi lu ne nag mosuma laak man mi nga xamante ni nag tojuma fenn ah man démb laa fi ñëw tojuma fenn démb laa juddu est-ce que mën naa bañ tamit ku wax ci man non ragaluma loolu s'il te plaît ragaloo loolu non non ragaluma loolu ba tax na yaa ngi koy dund ci bépp wax ji yëpp ñu ngi koy wax mais yow tamit lijjantiwoo kenn yaa ngi sa bopp non non lijjantiwuma kenn parce que ñi ma war a xam nañ ma
la reste nag dama leen bàyyi ñu yor seen làmmiñ di wax rek parce que loolu la ñuy yeyoo toog ci internet bi ku dugal sa affaire nga wax ñi ma leen di wax mooy que ni ñoom nañ dem jéem a créer benn affaire nit yi xam leen ci ñu xam ne ñoom au moins que créer nañ dara ci dëkk bi man doomu dëkk bi laa mais bu dee liggéey bi gars yi accepté wuñ ko wala ñaawal nañ ko wala dara mais man créer naa dara pour sama réew waaw muy jur ko ci ngeen gis maa ko créer maa koy jaay yow kese yaa fi jaay jur ko. liggéey la lu musul am ci réew mi dëgg la Sénégal àdduna sax laay wax bilaay walaay ñu gis jigéen boo xamante ne vraiment day jur ko day yaa jur ko dañu koy fay. ñu koy fay kon nekk lu nga xamante ne Ousmane c'est la première fois ñu gis ko ci les 5 continents du monde dëgg la de vraiment dëgg la voilà dëgg la mu bàyyi ñu lay woowee bébé Saliwali lan moo waral tur bi bébé Saliwali. waaw Voilà. bébé Saliwali nag bon biñ ma koy woowee léegi mën naa ne depuis 2010 la sama benn càmmiñ buñ naan Lamine Cissé ak Cheikh ñoom ñoo ma tuddee bébé Saliwali parce que ki ngay topp depuis 10 ans jamonoy akapes ba dara dul dara kooku yaakaar naa ne buñ la woowee bébé Sali tegal la ci waali dàkkantal boobu yaakaar naa ne war na parce que nit ki boo ko bëggee bañ la koy dàkkantalee rek ferte la c'est pas que ni man maa toog nañ ma tuddee bébé Saliwali wala dara dañ dem ba xam sama amour bi nga xamante ni moom laa am ci Mariasine ñu toppantalee ma bébé Saliwali ça me dérange pas vraiment moo tax ñu ne bébé moo tax ñu ne bébé Saliwali. nga Saliwali jàppale ko fu nekk dooleel ko fu nekk. waaw dëgg la nag liñ naan léeg-léeg nga jàppale nit koo xam ne yëgu ne sax yaa ngi koy jàppale yow ko. non non parce que yow da ngay def te yàlla tax parce que malgré balago famille yi nga nekkoon di ko dooleel di ko jàppale bu génnee benn affaire nga dem jënd fu mu joué nga dem taxaw jënd say ticket xam nga boo mënee yóbbaale ay nit nga yóbbaale ko pour man loolu la fans bi di jëriñ li nga xamante ni mooy artisme waaw regretté wu ma ko nag benn yoon vraiment voilà mais est-ce que bébé Saliwali bi nga xamante ne ko sa bopp yaa ngi ciy gis bu baax ak Wally est-ce que Wally reconnaissance bi war si diggante ak yow am bon man nag pour dire vrai man Mariasine amuñu benn relation entre fans la rek ak waykatam bon dama koy woo nag lu bëree bëri may jàllee waale message bi nag papa ci bu dee yaa ngi koy gis dama koy woo lu bëri mais di jël mais xam naa ne nag bu xamoon ki koy woo day jël parce que bëri na ci ñoo xamante ne seeni appel mënuñu ko contrôler waaw ci ku mel ni moom nag aussi dama ko ciy comprendre parce que souvent nga woo nit jotoo ko nga mer ci wala nga def ci dara mais vraiment meruma ci awma ci benn problème parce que dayo bi mu am ci dëkk bi la c'est normal moom ku baax la et puis xam naa li ma enregistré wul numéro bi la mais moom numéro bu ma enregistré la. dëgg la dëgg la ñun duñ topp ku bon waaw parce que xam ne ni ku baax la waaw vraiment Ousmane dafa yàkkamti rek xanaa si sama question boobu ndax maa ngi bëggoon ñëw ba mais ba tey bëggoon nañu génn donc bi dafa am solo donc dafa am solo parce que pour naa ñu xam donc ban genre donc traitement bi naka lañ koy traité donc yi fan lay jógee voilà loolu lépp mën naa mu ñëw ci pour ñi nga xamante ñoo lay seetaan xam yéen genre bi parce que jurgóot aussi mooy loolu mooy jurgóot nit ki di ko jurgóot 2000 waaw ba jurgóot la 10 000 francs war nañu xam jurgóot boobu noonu ban genre jurgóot la ak fan la jurgóot bi jógee ak naka nga koy traité merci beaucoup ci question bi waa jurgóot yi li ma ci wax rek bon am na ay dunkunaat am na ay pigeon am na ay ginaar kanaara bëri na ay dunk yoo xamante ne am naa ko ak yeneen dunk yoo xamante ni sax yónnee nañ ma ko mi ngi ci ginnaaw sotteeku ma ko parce que day doog a ñëw démb ci guddi laa ci jot voilà mu jóge ba Touba am benn waay boo xamante ni daf ma ko baaxee rek vraiment gis ma ci TikTok bi rek laaj ma sama numéro mu yónnee ma ko jox ma ci ay affaires yu am solo daal vraiment parce que pour gën a yaatal liggéey bi pour xamal ne la fu ñu baax am rek ñu fu ñu bon am rek ñu baax am nañ fa waaw parce que am na ñoo xam ne ñu ngi lay jàppale di la yónnee jurgóot fu ne waaw forme ko daal waaw ñi ma koy yónnee fu ne waa traitement bi nag bu weesoo li nga xamante ni mooy mante yi ñu ciy def am na produit boo xamante ne dama koy jël di ko def ci li nga xamante ni mooy pas que jurgóot da ngay gis ni di nga xam bu ñu jurgóot tout souvent dañuy def nii daal di koy tooyal pour mën ko dugal seen nopp non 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 du noonu dañ koy jël ñu def benn affaire boo xam ne genre pompe la pharmacie laa ko jëndee moom laay tooyalee li nga xamante ni mooy catu jurgóot bi après ma daal di koy def mante bi suñ ko moccee comme li ma leen wax ak fas bi ngeen gis nii buñ ko moccee ba pare après ñu def ko ci pot yi ñu seddal ko yi ñu bañ ko seddal voilà yi ñuy seddal mooy yan waaye yi ñuy seddal mooy yi nga xamante ni moom moo nekk fii ci pot bi am na yu ñuy seddal yoo xamante ni bon mi ngi fii voilà boo ko seddalee après nga def ko ci frigo bi def ci menthe voilà yi nga gis nii moom defar naa ko ba pare mais mooy yi nga xamante ni aussi da nga koy defar noonu rek daal di koy mocc rek daal di bàyyi noonu waaw menthe lan lay safee menthe waaw parce que menthe ci nopp lu doy waar la loolu bu ko ñamul mënoo koo xam non non mais waa Jamra doo xalaat benn bés ñu woor waaw non non xalaatuma ko nag parce que problème bi mooy nga donc nit mu xaw a
bopp bi dégancé wala mu dara dal ko affaire yooyu noonu nga am ci xalaatu loolu. non xalaatuma ko li may dégg tout le temps dañ ma koy wax est-ce que yow Jamra gis nañ la waaw est-ce que yow waa Jamra ñi ngi lay seetaan waaw mais pour ñuy wax loolu ma wax leen mais waa Jamra bu fekkee ñi ngi may seetaan et après lan laa def man si meeku ma exposé sama bopp ci internet bi mais da ngay dum xëy mais donc c'est du dara ñëpp a koy def xanaa kay dafa fekk ne dama koy liggéey mais donc ñëppay jël donc di ko def seen nopp ñëw ba sa néeg jëkkati njëgënaay tëdd nga doon ko mën na cee yëg boppam mën na cee def lu nekk am na ñoo xamante ne xool rek mën nañ cee def lu nekk fondement ñu donc leen bañ te donc tamit dafa xaw a neex man nag duma donc kenn sama nekk donc soo xoolee ci salon bi ak ci cour bi fa lay teg li nga xamante ni mooy genre matelas bu ndaw wala nga ñëw toog ci canapé bi ma tegal la njëgënaay après ma donc la après nga dem gisuma ci benn maala pour ñuy wax pour ay affaire yu Jamra waaw mun naa dem ci salle bi am ñoo xamante ni dañuy toog nii ci coural bi comme fi ngeen gis noonu ñii rang foofu la ñuy toog léegi su kenn génnee après keneen dugg mën nañ fa nekk ba ay 5 personnes ah néeg moo ci dàq non non tëj néeg bi donc non yaa arrêté yow toi aussi yéen lu leen neex ngeen di wax sutura voilà mais kilifa comprendre waaw parce que tey surtout kilifa comme ni ko sama waa ji waxee kilifa mën na gis jël sa numéro comme ni koy affiché waaw mais néeg bi moo koy dàq waaw mu woo la dama bëgg kat léegi te bu ñëwee nga da koy teg ci salle bi wala ci biir loolu mën na ko bañ a déranger parce que yaakaaroo ngay wutaat beneen solution wala soit mu benn boîte spéciale ba nga xamante ne yow yaa fay sali ak say employé ñi nga xamante ne aussi gën professionnel que ni nga ñëw di teg ci salle bon man nag xooluma li nga xamante ni moom moo neex ñoom li ñuy bëgg parce que ñoom ay góor lañ rek ku ci sañoon tey boo ñëwee nga teg ko sa diggalal bee mu toog nga di ko jurkoot loolu gën a neex nag sekkuma xool doomu aadama te ñu fi ñëw tam xam nañ bu ñëwee fan lañ leen di teg te bu dee dara lu ñàkk fayda am na ci ñoom ñu fi ñëw xam nañ ko waaw man bon loolu daal laa xam ne mën naa ko ci expliquer daal jurgootuma kenn sama nekk bon jurgoot tout court la tam aussi dara raxu ci pour ñi nga xam ne dañ ciy ñaaw njort kon ñu bàyyi la rek Ousmane bu dee amoo beneen question rek waaw mën na waaw lan ngay wax mbokk internet wax tamit numéro yi nga xamante ne moo koy daal waaw numéro mooy comme ci bas d'écran numéro bi nag bon c'est 089 62 36 la parce que souvent gars yi dañuy jël li nga xamante ni mooy sama numéro personnel 174 boobu di ko jël di ci woote mais buñ ci wootee duñ ma jot parce que man samay appel dama ko filtré 089 62 36 mooy numéro commercial bi orange la voilà am na ñi nga xamante ni tam aussi ñi may jàppale ci liggéey bi bu baax a baax parce que affaire bi léegi dafa dem ba tas ñu bëri dañ may proposer pourquoi pas sax am na démb rek ku ma ne pourquoi pas nga ñëw teg kenn mbuur voilà boo xoolee Thiès teg naa fa si affaire yi dafa yaatu soo xoolee fi nga xamante ni mooy Thiès teg naa fa ki nga xamante ni mooy dug su Aminata Doucouré moom nee naa temps yi talatul sax li nga xamante ni mooy biyaar bi parce que jour biyaar la mais non seulement que ni clients yi sonn nañ ko ba talatul li nga xamante ni mooy biyaar bi vraiment moom tamit bu ngi leen di jurgoot foofu maa ngi koy encouragé bu baax a baax gis naa ni muy jàppee ci liggéey bi ak ki nga xamante ni aussi mooy Fatou Kiné nekk ba Grand Dakar moom tamit mi ngi jàpp ci liggéey bi moom tamit bu baax a baax parce que gars bi ngi may woo di ma ne ci suba rek envoyé na ma audio di ma xamal ne yi ma ko fi yónnee woon jeex na mais bu fekkee fii ci kër gi moom Fatou laa fi nekk di liggéeyandoon ak ki nga xamante ni mooy mami waaw ñu préféré ku ñu di jurgoot soit ki waaw bëri na si nag parce que souvent su ma amee yeneen affaire yu may doxi wala ma nekk ci yeneen course soo ma woowee ma ne la am na ñu fa nekk envoyé la localisation bi ñu ci bëri dañ naan damaa bëgg nga jurgoot ma mais xale yu mel ni yow lay doon waaw xale yu ma dàq sax boo xoolee ay ñoom aminte nii ay xale yu pare yu jongo ma waaw dañ lay jurgoot mais jurgoot tout court nag pour ma gën a leeral pour yéen ñi nga xamante ni seen xel yi def leen ci ndox ngeen xam ne lii jurgoot tout court la bàyyi xalaat yu ñaaw yi ngeen di xalaat ci doomu aadama yi parce que nit ku nekk da nga war a rafetal jëmale ci sa moroomu doomu aadama waaw réew mi yàqu na daal lu neex waay wax mais li ngeen di wax ci nit yi na doon lu leen leer voilà 5000 voilà jurgoot bi 2000 la bu ñu la ko jurgootee bu nekk 10 000 francs waaw jurgoot bi kese ba jaay la ko nga dem moom moo nekk 2000 bu fekkee ñun ñoo la ko dunkal moom moo nekk 10 000 francs waaw 2000 jurgoot tamit fi mu toll ak ni mu neexee jar na 2000 parce que jurgoot day manqué parfois da nga koy wër doo gis mais jar na de peut-être 2000 bi moom dañ ci gën a kii jar na ko quoi am na tey ma laaj ko tuuti maanaam 2000 bi ak 10 000 ban mooy ci bi nga xamante ne yow gis nga ni bii moo ci gën a doon
waaw man ñi ñëw di jurgóotu si ñoo ëpp ñuy jënd di dem 10 000 bi moo ëpp ñuy jënd 2000 waaw 10 000 bi nag bi ma ko commencé léegi defagul sax une semaine après sama émission bi ak congaan la ma koy nuyuwaale de passage seen buzz moom frère bu baax la après émission bi ak moom ci laa commencé def li nga xamante ni mooy 10 000 quoi. ñu ngi gën a yokk kay instant yi da ngay am sax problème waaw da ngay am sax problème voilà. voilà maa ngi nuyu sama famille yëpp ñoom tamit vraiment di nuyu fi nga xamante ni fi laay yeewoo muy Cambérène nuyu gars yi ñoom pëcc ah maa ngi nuyu ñoom Mor papa Fallou sama doom yëpp ñoom bu maa ngi leen di nuyu Fatou Dalifor di nuyu daal sama andi jàmm yëpp di nuyu ba waa États-Unis maa ngi leen di nuyu bu baax a baax moom ki nga xamante ni mooy Lamine Diop sama xarit la waaw maa ngi nuyu partout dans le monde parce que ku lim juum waaw ku lim juum. merci beaucoup kon mu la jaajëfal. Merci beaucoup.